boo bëggul ma enregistré fii ngay ñëw. lii nii sax kii la. non ah. lii sa fausse profil la. waaw sama profil bu woon lii boo kii nu mu tudd boo bëggul ma enregistré fii ngay dugg fii normalement waroo bës fii enregistrement da koy dindi mu ngi nii enregistrement mu ngi noonu dootul enregistré parce que da nga bësoon enregistrement bi moo tax vidéo bu ne da koy enregistré. enregistré liy daw. waaw. waaw. instant bi direct la. direct la yëkkati caméra bi gisoo da nga ko taal taal moom. fii benn première kii bi nga jël photo bi. moo filmé ci. nga jël photo bi rek ci ko kanamam kanam bi. connexion bi baax na de. kii boobu kolos bi. nga ne caméra bi nii da nga koo réglé nii. maa ngi baax na nii. voilà. seetaan. tey noonu ma réglé kii ma réglé son. Yeah. Yes. Yeah. Yes. pare na te gotuma suus de. suuf bi bi mënut a ñàkk sax. non suus bi bu doon suus sànq kii. non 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 amatul. mais surtout fooraay bi. nañ waay. est-ce que du leen fooree woon moo tax. ku muy naqari rek nañ. yow yaa ngi ànd direct bi de. caméra bi lu muy ramassé daa garaaw. xamal tey nga jël ma.
faut pas moom ɗum noon koye direct koye test direct min goni pour émission ngaji ɗi wadde en direct en même temps aussi programme uji ɗi mbawa waɗede en direct noise muy ñaar yaa ngi dégg wàññi son bi est-ce que du téléphone bi wuy ma téléphone boobu sori ko ko ɗum noon mbeɗa micro par ce que micro par micro lañi test son bi fii lay jógee ci man waaw